sikkar si noonu waaye ñu ngi taxawal julli gi nga xam ne ñu ngi koy jullee Serigne Amdi Modou Mbenda yàlla na ko yàlla yërëm te tax ñu si barkeem maam Cheikh Rafal nit ñaa ngi noonu taxaw fi ni ñu ngi koy jullee waaye Yatal TV teewal leen fa nee ne allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahumma ighfir laha warham yàlla na ko yàlla jéggal yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla jéggal yàlla na ko yàlla yërëm mbooloo maa ngi nii waaye nag Yaatal sori na sori boo xamante ni mbooloo mi bari nañ kaar macha allah bu sori ndaxte fi ma nekk sori na lool sax kaar macha allah waaye li ngeen di seen loolu lépp si mbooloo mi la ñi nga xam ne si jullikaay bi la waaye tey ne maa ngi si jullikaay bu nga xam ne mooy jullikaay xiit bu njëkk bi waaye li ngeen di seen noonu lépp mbooloo mi la kaar macha allah ñu ngi noonu di jullee sëriñ bi te ngeen ñun allahu akbar ñu di jullee sëriñ bi ñu ngi noonu di ko jullee di sàkku rek ku dégg sunu kàddu rek yàlla na ko yàlla yërëm allahu akbar nee nañu allahu akbar dégg ngeen turu yàlla wi dakk na ñu doon sikkar waaye mel na ni sëriñ bi mu ngi noonu ñu ngi koy jullee mbooloo maa ngi noonu taxaw waaye nee na sëlmal nañu jeex na alhamdulilah yàlla na ko yàlla yërëm ñu ngi koy yóbbu sa kërub dëgg ga nag jullee nañ ko ba noppi ñu ngi noonu di ko yóbbu sa kërub dëgg ga ma ne ko jullee nañ ko ba noppi ñu ngi noonu di ko yóbbu sa kërub dëgg ga yàlla na ko yàlla yërëm te yeexee tax ñu si barkeem maam Cheikh Rafal mu ngi noonu de nit ñi jullee nañ ba pare waaye gis nga ko mu ngi noonu nit ñaa ngi dem jullee nañ ko ba noppi kilifa yaa ngi si biir te xaar rek lépp rek si àdduna nii la waaye yàlla moo ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt waaw ba pare wul bi di ko nef di dem ñu ngi ànd ak moom ginnaaw bi nga xam ne julli nañ ba noppi rek ñu ngi ànd ak moom di delluwaat ca kër ga Serigne Cheikh Ndigal mu ngi noonu ginnaaw bi nga xam ne jullee nañ ba noppi rek ñu ngi noonu di àndaat ak moom jëm si kër ga rek mu ngi noonu waaw waaye di ko ñaanal nag yàlla yàggal ko fi te wéral ko lool mu ngi waa ngi noonu sëriñ baa ngi noonu mbooloo maa ngi noonu su nga ko moo nekk noonu di dox sëriñ baa ngi noonu ñu ngi ko noonu ko jël na ko sëriñ baa ngi noonu ginnaaw buñ bàyyi ko julli gi mu ngi noonu sëriñ bi mu ngi noonu di delluwaat ci kër gi jërë ngeen jëf yéen